asalaamaaleykum yow mi siifar Sunu Security dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi xam naa dañuy continuer fi ñu tolloon ci GPG bi ci lu jëm si Windows bu dee comprendre comme li ñuy wax ay collègues yu mel noonu vidéo bi jiitu boo xoolee 10 minutes yu njëkk yi presque lépp su ma jumul ay affaire théorie la yu mel noonu mën nga koo seetaan xam leen leen si jublu ak lu tax ñu koy utiliser après boo ko seetaanee xam fi ñu jëm ak yooyu noonu dañuy télécharger programme bi da ngay def li ngay dem GNU PG nii def .org daal di dem download pour télécharger programme bi def download bu defee download nga ñëw télécharger GPG for Windows wala for Win bii nii nga bës si mu télécharger wu su télécharger wu bu ñëwee dañ koy installer comme mu defee téléchargement programme bi nekk nii ñu ngi koy installé oui installé woon naa ko xëy na nga def suivant ni nga koy fekk mën nga ko bàyyi noonu def suivant installé ñu ko waxee woon bu amee benn question ci lu jëm si lii wala nga benn vidéo boo xam ne bëgg nga ñu def comme nga ko def ci commentaire yi ma pause vidéo bi xaar mu installé wu ñu def suivant daal def ferme moom defee farm nga gis ne programme bi installé na ko bii ni Cléopatra mën nga see bés ñaari yoon pour mu ubbi ko bu la ko ubbiwul xam te ne moom la ñuy utiliser pour créer wala importer wala yu mel noonu gis na doon naa xool ci benn kii supprimer ko gis ne nii lay mel bu bëgg ubbeeku mën ngaa importe bu dee fekkoon nga yor ay clé wala nga yor benn clé nga gis ne fii dalay wax na la clé secret bi nga xam ne privé la moo ñu may ñu déchiffrer wala ñu def signer comme ni nga ko gisee woon ci clé yi ak sub clé mën ngaa def nouvelle paire boo bëggee créer clé jox ko tur bi jox ko adresse bi mën ngaa protéger ak kii bi ak mot de passe mën ngaa dem configurer avancé après RSA nga tànn comme ni nga ko gisee woon nga tànn fii yaa xool ban kii nga soxla ban xeet nga ko soxla bi ci kaw lañ jël après signature bi mën nga ko coché chiffrement noonu certification authentification bi boo gisee ci li commande yi bu def A rek authentification la si jublu nga ko valide ba kañ mën nga xool kañ lay kale bi di jeex tànn fii benn kale benn date def ok daa def carré ñu gis ne mi ngi kii pare na mën ngaa sauvegarder paire clé yi mën nga ko sauvegarder benn nga fàtte bu la fàtte ne lu am solo la muy sauvegarder clé yi ndax boo ko ñàkkee rek musiba am mën ngaa bës kii bi xool fi nga ko bëgg a sauvegarder comme ñu dem image bind ko ni fii fenn def enregistrer mën nga ko envoyer tamit ci service kii am na yenn serveur yoo xam ne pour kii la pour dugal clé yi bu la kenn dool war mën ko envoyer par courrier def terminé am nañ clé bi fi mu toll nii nga gis ne certifié nangam léegi mën ngaa def signer boo xoolee fii ak chiffrer mën ngaa def di chiffrer vérifier mën ngaa importer mën ngaa exporter man nañ bës ci clé bi ñaari yoon
boo si bësee ñaari yoon ñu dem plus détail ngay gis ne yiñ gisoon moo nekk nii moo xam certifié signé chiffré yu mel noonu nga gis ne mën ngaa changer code bi fii mën ngaa générer benn revocation fii nga xam ne lu am solo la bul ko fàttee def enregistré mu génneel ñu ko. mën ngaa ajouter adresse mën ngaa changer date bi fii mën ngaa exporter clé public bi comme fii nii nga exporter clé public bi moo nekk nii nga dugal ko ci benn document wala ndax moom ngay envoyé waa public bi comme ni nga ko waxee woon. lu jëm ci certification bi nga gis ne valable ak yu demee noonu. mën ngaa def clic droit bi ba pare mën ngaa def clic droit ci kawam rek kii boo bëggee enregistrer clé privé bi wala nga bëgg koo imprimer fii boo ko bëggee publier ci serveur nga gis ne comme yi ngi gisoon yëpp ci vidéo bi jàll presque mi ngi noonu nga gis ne am nañ clé noonu lañ créer clé modification yu bari yi nga xam ne mën nañ koo def mën nga bës ci ñaar yoon ci kawam rek da nga gis xeet yi nga xam ne moom lañ mën a def bu ñu bëggee chiffrer dara nan lañ koy chiffrer comme am nga benn document ñu def kii nii ñu dugg fii ñu dem lu mel ne image léegi naa créer fii benn fichier texte secret comme lii laa bëgg chiffrer nan laay def damay jël benn clé comme clé yi nga xam ne créé woon naa ko sànq mérite ma dugal ko fii wàcce ko comme sama clé public yi ban la si sax GPG ku mën naa jël public bi fii comme dugal naa ko ci internet bi ma xool daan na ko taxam bañ ñu ndax mu gën a leer ma doon partager kii bi comme dugg naa sama machine bi nii texte binaire texte bi kon dugg naa si machine bi si des jël ko moo nekk ni su ma bëggee message bi ma envoyé ko da ngay def clic droit doo bëgg chiffre rek def signer et chiffre fii après signer en tant que mën nga ko def nii ki ko signé mooy kan bu la neexee mën nga ko ci def bu la neexee mën nga ko bàyyi mu ngi dépendre si yow waaye nga def ko mooy gën chiffre pour kan naa ko bañ a def sama bopp naa ko def pour beneen bi clé bi boo ko importé ba mu ñëw da nga koy ubbi ndax mën koo mën a gis fii mën nga see cliquer ñaari yoon boo cliquer ñaari yoon da nga gis ne mu jox la ay information fii ñu lay wax nangam ak nangam fii clé bi mooy bi defal certifié defal ok moo nekk ni importé na clé bi am na ñaari fi ma fay yor ñaar yu kii waaye bokkuñu après ma def sunu sécurité ku nan laa koy xam ne waaye naaw sunu ma sensé tur bi ndax ma mën a sensé plus détail sax
supprimer pour mu bañ a jaxasoo. contrôle N créer naa change tur bi tudde ko comme machine bi Windows 10 nii def Windows 10 créer benn su no security ok créé naa léegi ngay def clic droit ubbi naa ko ba pare naa ko chiffré jënd kii ndax bi ma bëgg su ma koy ubbi doon mën a ubbi ko fii nga ko wax kan nga koy envoyé mën nga ko chiffré mën nga am ñaari xeetu fichier yu bokk benn bi da ko chiffré benn bi pour signer bi rek fu nga see doon di mot de passe yëpp boo koy envoyé nga def ko moo gën defal chiffré def continuer terminé nga gis ne secret texte bi moo nekk nii buñ supprimé woon bi wala bu ma ñëwoon sama machine def clic droit bëgg ko di chiffré danaan la échec dafa échec lu tax dafa échec mu ne la clé secret bi yor ko nga xam ne kee rek moo ko mën a ubbi bi ci des rek moo ko mën a ubbi nga gis ne boo koy chiffré nga bàyyi ci xel bu baax nga boole sa bopp wala ndax boo ko bëggee ubbiwaat nga mën ko ci jiwaat bu dee da ngay supprimer document bi kon noonu la ñuy utiliser kii bi programme bi man nga créer benn clé bu bees boo créer mën nga ko utiliser di chiffrer bu dee kii moom dafa yomb da nga def clic droit rek xool li nga bëgg chiffrer nga chiffrer ko ba pare nga envoyé ko par email wala fi ñu ko soxla wala nga denc ko fi ñu ko bëggee denc bul fàtte di def tamit backup bi am solo la revocation bi tamit bu ko fàtte bés boo ko ñàkkoon bëggoon naa koo def waaye fii bu ma ko fi essayé revocation bi day kii programme bi day taxaw moo tax waaye ñoom lañ koy utiliser boo si amee benn question def ko si commentaire bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu